bismillahi irrahmani irrahim hamdan li rabbil alamin wasalaamaani ala alhaadi al amin nabiyina muhammadin il makin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain mbokk yi tey mooy sunu ñeen fukkeelu jotaay ci muqaddamatul izziya abul hasan aliyun al malikiyu def ko ci yoonu imaamu malikin rahimahullahu wa radiya anhu tey noo ngi jàng faslun suruutu sixati solaatil ma'muumi jàng nañu charte imam li tax nit ki di mat imam léegi nag day ñëw ci charte yi nga xam ne mooy tax maamum bi ak julleem wér maamum mooy ki nga xam dañ koy jiite mu ne faslun li ab dog la suruutu sixati solaatil maamuumi sarti wéruk jullig maamum xamsatun juróom la maamum bi topp ci ginnaaw imam yim war a sàmmonteel ci imamam boobi juróomi mbir la na nga bàyyi xel nag incha allahu rabbi naka jekk téere yu yàgg ya ca téere yu njëkk ya ba ca tësu sixaar sax jàngaloon na la yéene roy ci ilimaan moom ki nga xam ne fas yéenewutu julli moom dong daa bëgg a ànd ak imam da koy bàyyi xel ashuruha in kunta saqtidaay niyatuhu thamma la dabtidaay juróomi yii ki nga xam ne day roy ci ilimaan ay charte la maanaam bu ca benn dammee rek roy googee muy roy ci imam du baax te kon jullim day yàqu al awalu ba ca njëkk al iqtidaau moo di roy ga waxoo moom nag an yen wiye mooy mu yéene ne annahu naka moom ma'mumun maamum la bil imaami ci ilimaan aji topp imaam la dégg nga wa anna salaatahu ak naka julleem gi taabiatun aji topp la li salaatihi ñeel jullik imaamam bi fa in taabaahu ndem topp na ko min gayri niyatin ci ludul yéene batalat kon mu yàqu salaatuhu julleem ga si nga ko ba ca njëkk rek mooy ba muy tàmbali julli gi na yéenee roy ilimaan nga xam ne moom xam ne na julliwul moom dong keneen jiite wu ko waaye ilimaan ji moo koy jiite mu fas yéene ilimaan ji nag nekk ilimaanam muy roy ci moom bu ilimaan sëggee mu sëgg lu mu def mu def ko waaye bu fekkoon ne nag yéene jooju amu ci moom mu jekk-jekk ànd ak moom te fekk bëggutoon a ànd ak moom ca ba muy tàmbali kon julli ko du wér ci misaal da doon julli moom dong ba kàbbar ilimaan jee ñëw di julli mu jekk-jekk rek daal ne kon naafar ànd ak ilimaan jee su boobaa du baax xanaa kon mu sëlmal te dañuy tere sax ak julli nga jekkee di ko dagg ngir ànd ak keneen rek dañ koy tere julli dee su ko daggee noonu waaye daal bu bëggee ànd ak moom faaw mu dagg julli ga daal di yéene waat fas yéene ànd ak moom waaye bu dee ba muy tàmbali moo tax suñu ne la def ci daay mooy fa ngay tàmbalee lay doon waaye mënoo julli ba ca digg bi nag nga doog a wëlbatiku naan damay ànd ak ilimaan jee xanaa loolu bu dee salaatul istixlaaf kañu wuutal nga xam ne léegi moo wuute imaam su boobaa kon boo taxawee ci ginnaaw imaam fas yéene kii mooy sa ilimaan fas yéene koo roy fas yéene ànd ak moom ci julli gi loolu mooy yéene ja asaani ñaareel ba an laa yatamma mu bañ a roy muftaridun aji julli farata bi mutanafilin ci aji julli naafila ñaareel ba mooy kuy julli farata mënta topp ci ginnaaw koo xam ne day naafila looloo tax ñuy bañ gone di jiite julli farata ndax gone buy julli farata jullem goog yi dañ koy jàppe muy naafila kon ñi topp ci ginnaawam kuy naafila moo leen di jiite kon loolu mënta nekk bu dee ci yeneen masaahib bi nag dangay gis ñoo xam ne ñoom yu mel nii dañ koy nangu yu mel nii moom dañ koy nangu kon ilimaan ja julli ga muy julli na nekk farata comme yow sax julli ni muy nekkee farata waaye bu fekkee moom day naafila ni ki ñeenti rakka yi nga xam ne boo duggee ci bala ngaa julli tisbaar da nga koy sopp nañu nga julli ko ilimaan di julli loole yow ngay julli tisbaar ngeen bëgg a ànd loolu mënta nekk asaalisu ñetteel ba an yattaxida mooy na bennoo alfaradaani ñaari farata ya fii zuhriyatin ci kojug tisbaar aw gayriha wala ludu tisbaar kon falaa yusalli du mën a julli zuhran tisbaar xalfa asrin ca ginnaaw kuy julli takkusaan wala la aksu du caaginu safaan ba ñetteel ba mooy même bu fekkee ñoom ñaar it bokk nañ farata kon léegi ñoom ñaar ñëpp farata la ñuy julli nañ bokk jullik farata gu ñuy julli kii mënta julli ilimaan ji mënta julli takkusaan
yow ngay julli tisbaar ngeen di ànd nee naa la yeneen mazahib danañ ko nangu defe naa Abu Hanifa ak alimaamu Shafii ñoom nee ñu bu fekkee ilimaan jamono ñeenti rakka ngay julli ñeenti rakka rek même bu fekkee bokkul leen du tee mën nga ko roy waaye yoonu Maalik duñ nangu lool de kee day julli takkusaan ngay julli tisbaar mënu leen a ànd wala muy julli tisbaar ngay julli takkusaan mënu leen a ànd moo tax ma ne wala la aksu arabiu ñeenteel ba an yattaxidaa mooy na bennoo de fil adaayi ca joox ge wala ca joox ga wal qadaay ak fay ga fala yusalli kon du mën a julli zuhran tisbaar qadaa an ci ak fay xalfa man ci ginnaaw koo xam ne moom yusallihi daf koy julli adaa an ci ak joox wala la ak sudu caaginu safaan ba léegi ginnaaw ba bu fekkee ne yéen a bokk génn julli ngeen a julli léegi yi ñaar ñëpp tisbaar ngeen a julli masalan leer na waaye nag faaw da ngeen koy bokk di joox wala ngeen bokk di ko fay joox mooy julli ko ci waxtu wi wala ngeen bokk di fay waaye bu fekkee kenn ke day julli ci waxtu wa kenn ke di fay ba tey du ngeen mën a ànd mu gën a leer mooy lan mooy ilimaan ji kat ñëw nga ba naafiloo mu ne déedéet man farata laay julli nga ko may farata laay julli kon benn foofu baaxagul na gan farata nga julli ba julli woo takkusaan may julli tisbaar mu ne déedéet man tisbaar laay julli nga ne ko may tisbaar laay julli kon yéen a bokk genn julli la ca tegu mooy fawu julli gi da ngeen di bokk yéen ñaar di ko fay wala ngeen koy joox ilimaan fawu day julli tisbaaruk tey jii ngay julli tisbaaruk tey jii ngeen doog mën a ànd waaye bu fekkee ilimaan daa am tisbaar ku ko rawoon démb mu di ko fay te yow tisbaaruk tey ngay julli du ba léegi du la mën a jiite loolu lépp ci yoonu Maalik la nag yow tamit bu fekkee démb da ngaa julli wutoon tisbaar ñuy julli tisbaar yi tey mënoo ne sama tisbaar démb gi naa ànd ci mbooloo mi fay ko ba tey duñ ko nangu moo tax mu ne an yattaxida fil adaa'i wal qadaay bu fekkee ilimaan nag dane man tisbaar démb laay fay nga ne ko may tisbaar démb laay fay man ba tey kon loolu dara nekku ci kon loolu moom ba tey dara nekku ci kon mi ngi noonu ba tey bu fekkee ne yéen ñaar ñëpp seen tisbaar gi da ngeen koy fay waaye bokku leen kañ ngeen amoon bor yi ba tey nee ñu duñ ko nangu de ba tey nee ñu duñ ko nangu luy loolu maanaam yow ajjuma da ngaa julli wutoon tisbaar kii moom gaaw la julli wutoon tisbaar moom tisbaaru gaaw lay fay yow ngay fay tisbaar ajjuma ba tey nee ñu duñ ko nangu loolu wax dëgg yàlla metti na nag moo tax daal lépp boo demee ci yeneen masaahib ñoom duñ ci sartante moom daal bu dee tisbaar ngay julli tisbaar rek baax na bal bu dee ñeenti rakka ngay julli rek gée ngay julli wala tisbaar ngay julli kee di julli takkusaan du tee man ngeen ànd ñoom noonu lañ koy gisee nga ba da ci yoonu Maalik moom day bennoo julli yëpp day nuroo alxaamisu juróomeel ba bii tax julli maamum baax ba léegi mu ànd ak imaam almutaabaatu moo di topp ga fil ihraami ci armal ba wa salaami ak sëlmal ba falaw ahrama bu fekkoon dafa armal moom maamum aw sallama wala mu sëlmal qabla al imaami lu juuti ilimaanam aw saawaahu wala mu yemook ilimaanam wala mu yemook moom fiihimaa ci ñoom ñaar ñooñu batalat kon mu yàqu de salaatuhu julleem gi ba ca tegu mooy armal ak sëlmal faaw da ngay bàyyi imaam def ko nga koy doog a def bu fekkee yaa njëkk a armal sa ilimaan wala nga njëkk koo sëlmal te yaa ko day sa julli day yàqu bu doon jumte moom dara du ci nekk bu dee sëlmal ba kon da ngay bàyyi ba loolu moom njuumte la loo xam ne ñu bari ñu ngi koy def seen julli mi nga yàq te duñ ko yëg da ngay bàyyi ba imaam ne allahu akbar ba pare yow ngay doog wax allahu akbar waaye am na ñoo xam ba ilimaan ne allahu akbar rek ñu daal tàmbali daal ne allahu akbar te kon ilimaan moo la njëkk a tàmbali waaye yaa ko njëkk a àggal faawu ilimaan moo lay njëkk a tàmbali moo lay njëkk a àggal bul tolloog moom bu mu tàmbali naan allahu rek nga ànd ak moom yow it ne allahu akbar nga ne yéen a tolloo ba tey du baax buy sëlmali dañuy bëgg nga bàyyi ba mu ne assalaamu aleykum ba kum jamat nga doog a tàmbali na doog a assalaamu aleykum waaye fii ñu bari bu dee ilimaan bu xaw a yeex buy tàmbali naan assalaamu bala mu àggal nga gis njóobee ni njëkkante daane assalaamu aleykum ñoom kon ñoom ñoo njëkk a sëlmal imaam seen julli day yàqu kon loolu da ngay bàyyi ba ilimaan def ko ba noppi nga koy doog a def boo demee ci yenn mbokki naar yi ñoom niki booy seetaan chaîne Arabie Saoudi
da nga ilimaan dana assalaamu aleykum wa rahmatullah newaat assalaamu aleykum wa rahmatullah ñoom ñu doog a sëlmal nga ne loolu lépp dañuy toog di ko xaar kenn du sëlmal donte ilimaan nag bu sëlmalee ni assalaamu aleykum rek moom mën ngaa sëlmal moom dara nekku ci waaye daal da nga koy bàyyi ba mu sëlmal ba àggal ba mu jeex ngay doog a tàmbalee sëlmal bu fekkee mi ngi wax àggalagut nga gaaw sëlmal te njëkk koo àggal sa julli day yàqu kon ñaar yooyu da nga ko cay topp da ngay bàyyi ba mu def ko nga koy doog a def wa amma xayruhuma ndaal lu bokkut ak ñaar yooyu fa sabxu jiitu ga fii ca moom xayru mubtilin du aji yàq lakkinahu waaye moom nag xaraamun aji xaraam la wal musaawaatu tollooga fii ca moom nag makruhatun luñ sib la bu weesoo kabaru armal ak sëlmalu xewi ko bi sëlmalu yeewi ko mooy sëlmal bi ngay sëlmal ngir génn ci julli gi bu weesoo ñaar yooyu yeneen farat yi ci des nga njëkk koo def ilimaan du yàq sa julli waaye dafa xaraam maanaam nga njëkk a rukkoo sa imam wala nga njëkk koo sujjoot loolu dafa xaraam wala nga njëkk koo siggi loolu dafa xaraam yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ci xadis bu xaw a metti nee na xanaa yéen ñi nga xam ne da ngeen di gaaw njëkk a siggi imam ragalu leen yàlla yónni benn aw rab rek mu ñëw këf seen bopp bi dagg seen doq gi wala mu këf leen wala mu soppi leen maanaam mu soppi leen aw weneen rab wala lu kenn xamut lañ ci yàlla musal moo tax loolu dafa xaraam ilimaan da ngay bàyyi ba mu siggi nga koy doog a def amma bu dee yem ak moom maanaam nga defandoo ko ak moom lu bokkut ak ñaar yooyu nee na kooku dañ koo sib lañu santaane daal mooy bàyyil ba imaam rukkoo ba jàpp ci ay oomam yow nga fekk ko ci rukkoo ba rukkoo bàyyil ba mu sujjóot nga fekk ko ci sujjóot ba sujjóot waaye yow bul ànd ak moom bu mu dem rek nga ànd ak moom nga ne yéenee demandoo déedéet bàyyil ba mu def ko ba noppi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon innama ju'ila al imaamu li yu'tamma bi imaam dañ ko teg ci kanam ngir ñu koy roy bàyyi leen ba mu sujjóot ngeen doog a sujjóot bu rukkoo yi ngeen rukkoo bu sujjóotee ngeen sujjóot bu siggee ca kii bi ngeen doog a siggi waaye doo ko defandoog moom doo tolloog moom boo ca tolloog moom def nga lu ñu sib boo ko njëkkee def nag du yàq julli gi waaye def nga lu xaraam te lu xaraam mooy loo xam boo ko defee da nga ciy am bàkkaar kon mat naa bàyyi xel kon loolu mooy yi nga xam ne mooy tax jullig maamum wér faslun li ab dog la mu dugg ci leneen al afdalu la gën day an yaqifa mooy mu taxaw ar rajulu waay al waaxidu kay kenn an yaminil imaami ci ndeyjooral imam wala boo war a ar rajulu góor rek ndax bu dee jigéen duñ ko may loolu wala isnaani ñaar fa saa'idan topp lu ëpp ñaar muy ñett ak ñeent jëm kaw xalfahu ca ginnaaw ilimaan bu fekkee da ngay julli di ànd ak ilimaan yow nga ak sa ilimaan yéen ñaar dong nga kon subaa yow mi nga xam ne yow la ñuy jiite da ngay taxaw ci côté ndeyjoor ilimaan féete la càmmooñ li mu wax al afdalu nag loolu daa bëgg a wax rek ne loolu lu ñu sopp la nga ne boo defoon lu wuuteeg loolu tamit niki aleykum salaam niki kii jiite bu la fekkoon moo fi féetee ndeyjoor yow nga féete ne du tey julli nga baax de ay yonent bi nii la ko jàngalee bu fekkee da ngeen ne mat ñaar nag kon dañuy bëgg ilimaan na dem ca kanam yéen ñaar ngeen nekk ca ginnaawam ca ginnaawam bu fekkee jigéen la nag faaw day taxaw ca ginnaaw du ngeen tolloo moom même bu dee kenn la ci ginnaaw lay nekk bu fekkee jigéen la ak yeneen góor kon ilimaan day jiitu ñaari góor ñi tegu ci jigéen nga nekk seen ginnaaw ñoom ñaar noonu la ko yonent bi jàngaloon ca xadis ba mu seetee saxaaba boobu ba julli jot noonu lay def al mar'atu al waxidatu maa al imaami xalfahu wa maa rajulayni fa saa'idan maahu xalfahuma aw xalfahum jigéen moom ca ginnaawal lay taxaw waaye du mën a dem di toll ak góor ña aleykum salaam wa rahmatullah watasihu dana wér salaatuhoo julleem wala boog salaatul maamumi jullig maamum isaa taqaddama nem jiitu na alal imaami ca ilimaan ja lakkinahu waaye moom de yukrahu def na ko sib isaa kaana nem nekk na li gayri daruratin ñeel lu dul lor nee na bu fekkee maamum bi daa taxawee neneen wala boog maamu bi ci ba dafa jiitu imaam te ngant amut subaa de loola julli ga dana baax niki nga dem ca jumaajee julli jumaajee fees a gudde maanaam ngay julli tisbaar wala takkusaan nga daa dem ci kanamu jumaa ji daal fee taxaw noonu
loolu dana baax de waaye comme ngant waralu ko def nga lu ñu sib dañu bëgg rek nga dugg ca biir kon di jiitu imaam di julli ci kanamu jàkka ji te jàkka ji feesagut mën ngaa dugg ci biir loola sib nañ ko waaye du tee julli ga baax ndax xam nga ne ka nekk ci àll ba sax li fekk mi ngi dégg rajo yi rek mën naa roy ci ilimaan wata joosu dana dagan asolaatu julli munfaridan di aji wéet xalfa safi ci ginnaaw sàppe ba dégg nga ñëw sàppe si fees nga taxaw ca ginnaaw di julli loola wér na boo déggee mu koy leeral ni nag daa am ñoo xam ne dañ koy dàq am na sax ñoo xam ne ku ko def du am julli ñu ne boo ñëwee yow dongo ane da ngaa ñëw fekk sàppe si moom fees na sàppe si mujj fees na ane moo foo taxaw am na sax ñu ne da ngay dem ba ca kanamu imaam nga lànk ak imaam taxaw foofu waaye yow dong nga taxaw ci bitti ngir benn xadis bu ñuy sukkandikoo moo tax mu di ko leeral nii kon daal bu fekkee da ngaa ñëw fekk sàppe si fees yow da ngay taxaw ci digg bi rek maanaam première sàppe fees na yow da ngaa ñëw fekk première sàppe fees yow boo ñëwee taxaw ci digg bi su ko dee ku ñëw na taxaw sa ndeyjoor bu ndeyjoor feesee ku ñëw doo ko taxaw sa càmmoñ sàppe ci digg bi lay tàmbalee loolu lay wax ne dara nekku ci nee ñu nag dana am ngëneelul sax nag ku taxaw ci ki taxaw ci sàppe ngir yéene jim ci amoon wayu koraxu def na sib tafriqu sufufi tàqale sàppe ya min xayri daruratin ci lu dul lor sàppe si dañoo bëgg lépp jokkaloo waaye sàppe si di tàqalikoo nag loolu dañ koy tere dañ koo sib yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee woon na loolu daa bokk ci liy mottali julli gi dégg nga mooy daal bala ñoo def sàppe su bees sàppe su njëkk si nañ ko xool ba ñëpp tolloo sës boo amee benn diggante boo xam ne am na ko fa mën a taxaw nañ woo kenn kooka taxaw fa waaye buñ bàyyi noonu sàppe si daal di yaraax noonu nga xam ne nit ñi duñ sësaloo loolu baaxut bu fekkee nag daa am lu fa nekk loo xam ne mënuñoo sësaloo kon ba tey loola ngànt la waaye joosu dana dagan an yu salee mu julli al maamum fii makaanin ci barab axlaa boo xam ne moo gën a kawe min makaanil imaam yi ci barabu imaam illa an yaqsida ndare bu dafa jublu bi saalika ca loole al kibra rëy ga fatakun kon day nekk solaatuhu julleem nga baatilatun di aji neen di aji yàqu maamum mën naa julli ci barab boo xam ne moo gën a kawe imaam maamum ni ki jumaa ji bu fekkoon ab étage la gis ngeen bu ngeen seeraa def màkka gis nga màkka jumaa ji masharul haram ay étage la du sax benn ay la nit ñi dañuy yëg ci kaw nga ne dañuy tiim imaam sax loolu dara nekku ci waaye bu fekkoon ne maamum loolu mu def nag fi muy jullee dafa moo sut fi imaam di jullee waaye da caa jublu ak rëy lu kon ak julleem yàqu ndax julli ak toroxlu lañ cee laaj ku ci bëgg rëylu ngay imaam mu julli ga day yàqu wala yi juusu waaye du dagan de an yu salli mu julli al imaam ilimaan fii makaanin ci barab arfaa boo xam ne moo gën a yëkkati ko mimma ca barab ba nga xam ne alayhi nekk na ci ashaabuhu ay maamuma muy ay àndaaleem in kaana nem nekk na fii xayri safinatin ci ludul gaal fa in kaana nem nekk na yasiran di aji néew ka shibri ni ki sebre wala mu yaqsid te jubluwut bi ca loolee al kibra rëylu fa inna salaat naka julli ga saxiixatun aji wér la wa in kaana nem nekk na aksar di gën a bari min zalika ci loolee batalat kon yàqu alayhi ci moom ilimaan wa alayhim ak ci ñoom maamumi maanaam ilimaan dañuy bañ moom muy jullee ci barab boo xam ne moo gën a kawe ay maamumam ndax dañuy jàpp ne jiite ak julli rek ak kawe la daraja la kon bu fekkee ilimaan day jiitee feneen foo xam ne moo gën a kawe bu doon jumaa ji ab étage la ilimaan duñ nangu mu taxaw ca kaw étage ba maamu mi taxaw ci suuf dañuy bëgg ilimaan ji gis nga màkka ilimaan ji day taxaw ci kaaba gi nii nit ñi yéeg ci kaw étage yi tiim ko waaye ilimaan ji moom du yéeg ba ca kaw di fa jiitee am na nag ñu ne loolu dëgg yàlla bu fekkee daal imaam jubluwu ci dara wala boog lañ tabax noonu la mel loolu moom dara nekku ci waaye ci yoon imaam Maalik moom dañuy wax ne loolu dañ koy tere bu fekkee rek dafa néew maanaam ilimaan fi mu taxaw moo xaw a gën a kawe waaye kawe gi bëriwut daa mel ab sebre ñu ngi daa toll ak ab baaraam rek mooy nga def nii sa baaraam bi boo tàllalee sa baaraam bi lii la ñu wax ab sebre nga ne bëriwut lool subaa nee ñu dara nekku ci kon julli ga dana wér waaye bu ëppee lool nag jullig imaam day yàqu jullig maamum yàqu maanaam batalat alayhi wa alayhim boo demee ci yeneen téere ñu ne loolu nag day fekk ngant wëralu ko te it ilimaan taxaw kooke mu taxaw fa nekkul ne da caa jublu ak jàngale maanaam bëgg nit ñi gis ko di xool ni muy jullee ak yu mel noona te it jubluwu ci rëy waaye bu fekkee ne fa mu taxaw xëy na moo gën a kawe fuuf sax waaye ak jàngale la ci jublu te jubluwu ci génn rëy wala lañ tabaxee noona moo demee noona am na ñu ne julli ga wax dëgg yàlla dara nekku ci de du tee julli ga moom dana wér
waaye liñ ci bëgg a jàngale daal mooy ilimaan moom na nekk ci suuf maamum tolloog moom wala maamum gën koo kawe waaye maamum nag fa muy taxaw bu mu gën a suufe fa ilimaan di taxaw ilimaan bu mu taxaw fu kawe lool maamu yi taxaw fu suufe mu mel ne loolu day nekkaat yeneen daraja joo xam ne ilimaan mën na cee yëg ak rëy rëylu te su boobaa julli ga day yàqu na saa borom boo leen defal dégg defal nu ak topp